الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مكي دينا بون سانتي ربي سبحانه وتعالى دي جيل دي سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام نيو لي دي نيو دي لا وخ السلام عليكم ورحمه الله دي لن زياره دي لن بال واخ دي لن باخ نيان ربي سبحانه وتعالى مو بول مو ديغل ني ديغلو باخ ki ñu yéggé ñu xawona gëlem tout ci fan lañu yamo bi passé mo taxol mo doon téwlu waat ci waxtaan bi wéss fan lañu jëmo ñu mëna tek fofu baram bi ko continuer li ci ci ko xamné mo ci waro top waaw kon bokk yi ginaaw ñu yoro ak ziar bi ñu nekkon ci waxtaan wadi ci walu sey watay tolon ci walu bi leral lu wadi ci walu palax moy am passé leralon dan moy passé sunna kon ñu déggé won ci waxtaan wi wess né li ñu leral na le moy passé sunna bu amul rek kon passé bi dal dina di tabbi waxon nañ ko passé jigen ñett yoon ci genn kaddu wala ñett yoon ci benn jotaay ko passé bi da'a la way nak dara dal do ko defé mu dañ koy considérer lolu waxon nañ ko passé jigen ci jamono yu bëri ci waxon nañ ko passé bi da'a la mu ko ñu ñëw ci tomb bi ci dox moy arkani arkanu talaq bon ki passé mokki ñent la ci jitt moy mo xex ak talaq moy ki amal passé pour ñu xamné moy amal passé ñu xamné bon bi ci loxol la né ko bi am lay sax ci mom bi ci nek moy na doon am julit passé ki yéfal bésu ko faalé mu bok ñaarel bi na doon kalaf boobu ñu xale bu masoroo ndax kon ke takli ko ñetteel bi na doon ku ànd ak xelam kon ki dof moo xam ne xelam daal dafay nekkoon benn muy ay rab dinañu di ko sàtt muy daal waxtu yooyu muy xam ne xelam rëcc la bu jëf fasee fasee ma yoon bu ko considérer waaw kon képp ku dàqalikoo ak xelam bu fasee yoon bu kenn considérer fasee ma te waxtu woowu nga xam ne bu dee li ñu koy def mu ngi dàqalikoo ak xelam waaw bu dee dàqalikoo xel boo xam ne bii nit kee ko sabab ci jëfandikoo lu xaraam mel ni dafa naan sàngara wala mu tux yàmba wala mu doregewu kooku bu fasee dañ koy considérer ndax moo saboblu la yóbbu am xel waaw bu dee daa mandee ci lu xaram bu fasee xel bu dee daa mandee ci lu dagam te jublu wu ko doon mel ni dañ koo doon naan soo wala mu jëfandikoo am lenn wala yooyu ci xeeti yi dagam yi jublu wu ci woon mandal boppam daf doon naan rek far mandi fekk ko ca xëy na lépp ci la bëri na ba far mandi kooku ca jamono yooyu su mandee ba fase soxnaam yoon bu considéré fase moom kon loolu ci sàtti ponki fase ci la bopp kon ki amal fase bi na doon ci wax ko ànd ak xelam. ñaareel bi mooy almahal almahal wu huwa azawjatu mahal mooy fa passé may dal fa passé may dal mooy fa fi nga xam ne fa la passé may dal mooy soxna sa kooku am nay sàcc bi ci jëkk mooy góor gi di ko fase na moom góor gi boo jógee fee fase soxna jàmbur rek fii dañu loolu taxu ci wax kii fase na doon borom kër soxna si waaw soxna si maanaam moom mi nga xam ne fase ma ci moom lay dal da koy fase na doon borom kër
mu bok bi ci top moy al khasm moy decision yene ci ko ko da fon wax ak lambinam recc bugto noko lambinu recc ne soxna ci fasana te ko bugto noko ko gi du nekul ni consider waxu ñu wax sama ko ben dal sama lambinu recc yene bari dañuy forto ñu dama wax Sénégal bari na ñuy woy di sey te seen sey seen digënde bu mu haramé kenn xamu ko ndax sa bu méré da soxna ci fasana bu après ñi arrangé wa djibo su ngeen xeyé andat bëlé ngeen xulo la ngeen ko fasana loolu mën na dem bu fuk ta xam ngeen ni fu ñetti fasé am digënde bu haram bu ko doxal sa djia légui nak fi dañuy foyé fasé batay bokku na ci liñ wara léralal nit ñi moy fasé sart luñ ci am séné gis ku fasé soxna toolu jox mu le am lu séné loolu ay jaxal la bokki fasé kenn sart lu ci séné li nga ko waxé né bi koy wax yaa di and ak sam kel bokku ñu ko waxé légui ba nga ko waxé la tax bam kenn sart lu ci séné bu la méxé nak yow mi bëss nak bu sax séné ngir bañ ngir bindi du mo la ngir bu sa ay wéddina rek am nga ah am ko ko téwé waye nak cede yi mom du ci sartu bokk yi tam amona ci jamono yi al khadim wa jahal kala rahimahullah khadim yi mon ben way da fa soxna tori bari mu ne fasé ko ñu wax wax mu ne fasé ko mo su ko fasé khadim yo lañu wone ci penc bi takku sa mo la ñu dajé mu na ñu ëpp ñu la ñina ñu ëpp la ñu ni mu ne wa bismillah ana ki fasé won soxna wajjum ni mami ni nako waxe ci leer ni yo wax ko so fa yaaw ko fasé ko legi kay dum leer ku doon wa khadim mo jaxat kala kon na doon lu dug bu salamu la ci wax ko duñ ko conseiller benen bi moy fas ñu bañ na ci forcé tudde aqlaqul mukrah aqlaqul mukrah imam malik bi ko lañ dañe bu ñu forcé mu fassé soxna kon da ko def ci lu sa ko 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 fassé momu da ci ko yaati ba yeen da ko considérer bu dëkkante ko xibi bi ñu ci lafzu bi manam ba du fassé ak li nga xamné da fay taxawé comme fassé ci jëw xam nga lafzu comme ni ngeen ko jàngé ci jëri fiqi dafa am sari am kinaya waaw damay wax jàng leneen ñu faral di jàng téere fiqi dañuy def ay xata yu graaw ci biir bu mën tane mooy dafa am xeeti baat yoo xam ne fuqahaaw yi yi gën tëral téere yi wala dañu mën a sax tamit wala ay yeneen téere yi siraatu saali yooyu yëpp misaal ñooñu ay naaje nekk ci réew yu naaje am lu ñu aadoo min ko ci seen i dëkk nga xam ne ñoom ku ci daan fasé sa soxna terme yooyu ngay utilisé kon ñooñu lañu bind ci seen téere ne baat yooyu mooy baatu fasé bul jàpp baat yooyu yow seetal sa réew la fay aada sa waa réew bu ñu bëgg bu ñu dee fasé seen soxna ci yan terme lañ baaxoo jëfandikoo loolu ngay jàpp jàngte bi bëri dañuy def ay njuumte yu mel ay anti qadiya wala hablu bi ala zahiri loolu ko defé ci xali bu ngi ci ak yeneen téré yi mais kan ko fassé soxna ci terme yi arab ñoo xam yoy bayyi na ci benen xam njuumte bi nga xam ne def nañu ci mooy am na baat boo xam ne dañ koy jël di ko tollalee hablu bi ala zahiri mooy may naa la sa baat te bu ñu toppee loolu kon may naa la sa baat ñetti fassé bi ko mbokk yi man loolu andu ci kooku wax dëgg yàlla man d'accord ma ci tomb boobu oustaz yi bari nag ñu ngi koy wax di ko ubbee man gisee ma ko may naa la sa baat benn fasé mënta nekk ñetti fasé bu ci nit kee jublu jubloo ñetti fasé nag moom mu wax ko fasé naa la ñetti yoon wala may naa la sa baat ñetti yoon ñu mën ko considérer mais may naa la sa baat ñun terme yi ñu utilisé la moo tax ma tomb bi pour mise dama koy résumé rek ci sari ak kinaaya may naa la sa baat ci xeeti kinaaya sari moom mooy nga soxna si
fasayna wax koku mo bat bu leer buñ né sarif rek nga def tasrih wax bat bu leer da ni soxna ci fasayna wax wala yeena im ci xéñ yi dafa leer nak fasala amu lu tey bi la ci xéñ ci kinaay comme ñu ñëw ci ak kinaay ma ñaari façon zahira ak muhtamila yoyu dam ka ci xam nañ ko lu fess ak li nga xamne dafa am lu mu jantal ci biir moy na la sa ci xéñ ci kinaay lu melni ne soxna ci yaa ki bay sopp yaa ki bay sopp so fi fana ne yaa ki bay sopp yaakaar na am na biyes ci yaa ko am indi won dafa ay ciow ci digënté ay borom xam xam ci gor gor wo xam soxna dafa yaa ki bay sopp mais ba tay am na koy wax ciow du rek na soxna ci yaa ki bay sopp bo fi fana ne yow yaa ki bay sopp loolu lu tuddé takhyir kon soxna ci kon fa tol non mu xeyyal la yow yaaka tanulo mu tok wala mu dem lolou nak dalon na yeen ci bi sama baba yo sama bi duggé ci xassatu khandakh lañ ca mangé ci alal mu bari lol japp ay jigéen ak xalé def leen jamm fekk bobu ginaaw bi duggé ci xalé bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi yoron juroom ñeen ci soxna no bi mu duggé sé dékété soxna yi ñu ngi tekk ba lañu mangé ci xalé bi ñëwé ñu wal koy sa jox ñu tax ñu ñu ci xam lu ngeen am ci xare bi tera ngay ñëw ci situation bu warna changer ñu ko fi mu ñop li soxna yi di wax suñu soxna yi dañuy wax lu mel non bu xéri and ak sa borom keur xéri affaire bi changer da ya ko fi ñu ko fi mu ñop ñu leen ñu ko fi mu ñop ñoko di xaaral li ngeen ci situation bi changer ah ñu di gis su bop fekk yeen ci bi lu mu jëlewon ci xare bi del lo ko ci jamm yalla yi ñu xamu lool bu mo bop ñom da ko indi ci kër ci mu ne leen jappaliwul ñu ci jëxal ko sonal ko sonal ko sonal ba mu neul leen legi man damay dal di dem ci jakki ci fete ci jakki bayi leen top wex bu mu jëgël dal yeen dal mu dem top ci jakki ci fete fa rek di jaamu yalla ndax soxna yi sonal nañ ba sina abou bakr siddiq ak sina omar ñom ñaar ñi nga xamne kenn ku ci nekk sa doom yeren bi denc nak da aisha doom sina abou bakr siddiq hafsa doom sina omar ñom ñaar biñ ko yëgë ñu waaw dem biñ démé tok waxtaan ak yeren ci mu net ni leen li xew ci kër gi ku ci nekk gaddu bu yatt uti ni da ngay bacci bakkar sa doom abou bakr gaddu yatt ne lay bacci bakkar aisha omar gaddu yatt ne lay bacci bakkar hafsa ba ñu démé ñom dañ ñuy waxal yeen ne do ñu bëre xati tuub nañ ko sina mo sax biñu sax réew na yeren ci ndax yeen ñu fo mer ndax soxna yi solo na ko mu ne ko ñu biñu nekké makka bobu go fofu bobu ñu yéx ci gën ni lolu ko amon mais depuis ni gaday ñu mëni la fi diku ci la digeen ñi ñoy goor ñi suñu digeen ñi ñi andal gaday ci ñew nak di topono digeen ñi fekk ci lolu motax pour ñun mi li suñu soxna yi day jafé dal di ko man bu ma xéyé sax sama soxna mu ma sëñu nak bima laaj mu am soxna ma soxna ko sëss ma ci mbir mais bu ma ko doori am ndat rayen ñu dal di mo xamni ko mu reyna rek mom jamu ñew na ni commencé waxtan bi mu toge ñaar fukki fan ak juroom ñent te wër la woon soxna mu ñew bi mu ñewé seydou na aïssa diko waaw yow wër bi ñu waxon ni ñaar fukki fan ak juroom ñent dal ñu ñew ñew ci yew mu ne ko ñaar fukki fan ak juroom ñent 22 jours wër la yalla yow jibril mu wacce alquran wax sax yeren di wax ak soxna yi yeen ci musa am keur kërëm ko sax am ciow suñu borom mooy intervenir li jëm ci ciow ndax ciow li bari la ba am na sax mesure bu profito na yeen di daal yeen soxna yi ñu ko doon laaj ay takkaaya di ko laaj ay jërëm yu donxat ay wara ay yéene kodday yëpp yu akkoon na wàcce nag wax ko ne yaa yoo na bi qul li azwajik in kuntunna turidna alxayata dunya wa zinataha fa ta'alayna umattikunna وأسرحكن أسرا جميلا ولو إن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما دي تي سوت عذاب نيك إيه يوم يالوي وخال ساي سخنا نلين بودي دوندو كان نغي كيب بسوفي بو نياك سولو دي مورد بيتيل
aki tataram kaiden fataale ñewel ñewel u ma tax ku nak mo joxone ñu ko waye nak u usarhu nusra jamila ma liberer len bay len bay bu rafet ngeen dem ma def te giin addu rek bu le fi indi ay takaya ay koda rek le fi indi waye ñewel ñi waxtan mu bay len ngeen dem ci japp kon gis yoro ci ñek bi alquran woon so mu doyo ci ñek nga bay ci tek waye mu dem bu de nak yalla ak yeralti bi mo len taxu jox ak seen turu allah ah borom bi tawara ko taala wajal na digeen ñi rafetal di def lu baax di wax lu baax di top seen digeel bo ke yalla wajal na bay boy di len jangal ay ay ko bi jeggu tu lolu do mu ko def ci motax bo waxe sa soxna li ya fi bay sa bok mom dañ koy tanno mu dem wala mu top ya fam lolu ci ma sama mari nak dañ ñu baax bi soko wax soxna bu tamé dem ñu di fasalé bëggon dé bokku tek talaqo tamli yow da nga mom lo fasé jël baax yow ya mom fasé ko jël ko tek ko ci loxo bu ko né nak fasé bokk ñaari xéti bu ben su boba mo mu dé la li fasé bokk waxé lu ben mu ko ni ben la yow yi ay bakari xala ñu bay ci xel kon mu ngi nonu ci sari ak dina rek na do leer kon ñu bay ko bokku nak ak demal seen kër mu ko ci soxna ci ciow li mu ndu bëgg mu dem kër tok bu demé tok nan café nan tuddu lu sét xelam dal mu waxtaan ak yaay ñu yéddal ko wala ay waju ñu yéddal ko mu ñam li ci kër baye kër borom kër su ba baye fekke yow loolu ci dugg rek loolu la yoon motax yoon mu ndu ko ci dér demal seen kër yoon mu ko jappé passé parce que mën na am tension fu tollu nga wop loolu sa soxna bu bëgg jamm su demé tuddu waxtaan ak nga ñaayam bokku nak ak yi ñu dëkk wax day wat lettre lettre mom moy li ñu wax lettre mo taxay wax bind da fay remplacer jëf bo bindé sa soxna lettre te bi koy bind da nga décider fassé bu nga bindé lettre bi ba lañ fassé ma tafé ñu né doon ta jox parce que yow bisbi mo li nga décider soko waxé wala nga jëf lu remplacer wax tabbi lool nak ñu bari xamu dañu japp né fekk soxna ci jëf ci lettre bi dédé tañ lañuy sakal soxna ci jëf ci lettre bi moy bi ngay bind décider wo fassé da nga doon def dara do digënde na ko passé duma ko passé ngene na bind lettre bi denc ko budé message ngene la ko bind gardé ko sama répertoire denc ko wol mo fuma ko denc suma démé bi décider mo soko woyone bobu nak tan soxna ci jëfu passé lu tak li mo lo bo démé ci téré bu ndaw bi rek mo xatu ko xéssé anjiya mu nga ci kon lolu moy lu remplacer bind ñu dékkal détail rek na melni waxtu wañi sorry السلام عليكم ورحمة الله.